منا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك وافتح لنا كل باب كنت فاتحه ولسان من الخيرات يا الله طول لنا عمرنا صحح لنا برنا والرشد ودمر كل أعداء الدنيا كل رسلنا يا من على كل شيء قدر سنة إني صادق بالخشية المتواضع بين الكثير وكملا كل ما هو نقصد وابلنا كل ما نحتاج ورب لنا كل ذي صعب وذي حرم ويسر كل ذي تأسف واسلك بنا نهج رشد واكفنا زمن وصلنا جنة وسير يا الله اللهم صل على سيدنا محمد صلاة قصيدة بوتي لوح محفوظ borom kun di la gàgganti bamba yaa fees ci mulkeeg malakot ngay fanaana gàmbaal malaaka yi jabaroot far la war di sabbal te koo taf li sa lor wi tofal ko bushra mu tàggoog lori dunya kazaka oxra di wéy day wéy gudd na astaghfirullah alazim la hawla wala quwwata illa billah اللهم صل على من منه نوقظه اللهم لا ترضى شفيته ولا حاجة من هواء الدنيا ولا خير إلا قضيتها ولا جهل مبام war ci hay zoom léeg-léeg laa du ko tee dem ci pays diwaan ca paase ngi ñu sàkkal rijaal lay naan laqad abba miyaah rijaali xayba kama maasa sharaban azal xayba mu teg ci nag ne borom taar bi la semmal na saaru mbargaan tabaarak ma jàngal ko saaru furqaan te semmal nañu daan way arab ci daymaan te jaaxal nañu daan way ajam ci soodaan mu ne xayaaram yi fi daan way nga neeli adnaan ka buu siiri wa kaabin ngéwal ba xassaan bu tawreeti ñëwaatoon nga mel ne Muusa bu injiili ñëwaatoon nga far di Isa sa géejug xikamit raw na géeji Loqmaan te sëñ Moussa ko wax ci ay walafal naan bu nekkul di bi nit ma nga yëngoo mboot waaw su cëree ne la xol bante maras moom loon bëggoon nga dimbaliñ ci tuuti rek dewal na ko ndax ñu bari dañ ko bëgg a mokk te amut ci kaset yi bu leer maanaam xasida gi lépp wala bayte yooyu waaw li wax ne su nekkul di bindit boo ma nga yërub mool bu bët yee na lawit xol ba moom ma ngay xool su cër yee na lawit roog a dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci hay zoom